ceddo yi ñu ngi ren di tubaab yi jàpp di dóore Serigne Touba borom njaareem bi nga sànnee fi xaw di laay ba dem Ndar jàll géej dellu si réew mi daal di libéré borom njaareem Seexul Xadim bi nga sàlloo fi xaw di laay ba dem Ndar jàll géej dellu si réew mi daal di libéré Serigne Touba ku lay sàkkal kam booba tubaab bii dafa sori Serigne Touba ku lay sàkkal kam ay borom njaareem coono na xanaa ba jàppagul Seexul Xadim xayru Xadim Moodu Mbàkke bari yow rek yaay buur Seex Ahmadu Bamba Xaadimal Mustafaa xayru Xadim xayru Lakin asal Xadim Serigne Touba sunu sëriñ bàyyi Serigne Saaliw Mbàkke sunu yaakaar Serigne Touba yaay fekk waay jaranday nuful ko boole koo ki gaay ni nga mi ma sey na ko jaay Serigne Touba doomi Soxna Jaara borom Porokhane naa mi Seex Basiru mooy fekk waay njorondaay mu ful ko boole koo ki gaay ni doomi maam Seynabou Ndiaye lamp Cheikh Ibra Baabul Muridin ni doomi maam Seynabou Ndiaye lamp laa di xalu de Amadou Fall Seydou Ndiaye jege ba ñëw ni Fall Baye Cheikh Modou Moustapha Fall maam Cheikh Modou Amita Fall maam Serigne Cheikh Fall Baye Cheikh Ibra Fall Baye Cheikh Serigne Assane Fall maam Cheikh Amdi Khadi Fall maam Cheikh Amdi Nogay Fall maam Cheikh Amdi Yacine Fall maam Serigne Fall Fall maam Cheikh Fall Cheikh Ibra mami Serigne Assane Fall ibn Cheikh Modou Amita Fall sunu xol yi daa bay ñoom Seynabou Ndiaye yaakaar sunu xol yi def ci imam bàyyi Cheikh Serigne Assane mami Cheikh Modou Moustapha yaakaar sunu xol yi def ci imam yàlla Raba Fall def la ngay xutbu samaan Cheikh Ibra Fall kantul maqaam dunya wa ukhra wa barzakh bilaay Cheikh Ibra Fall sakul maqaam lisam Cheikh Ibra Fall bila qiyaamati bila malam dabe moom Seynabou Ndiaye Cheikh Ibra Fall Serigne Saliou Mbacké ni ñëw ba dem te kenn du jëriñoo Cheikh Ibra Fall yaa tax ñu xool ak tarbiya di bay dugub ak gerte jël ko muy hadiya Cheikh Ibra Fall bu la gëmee Cheikhul Khadim yow yaa tax ndax la bu lekkee ci olim tey laa tax Cheikh Ibra Fall Khalilullah yaay xaritu Yàlla te Seydina Gam Deg Ismaila Cheikh Ibra Fall yaay nekk Cheikh Bamba ñëpp muridi waa la nekk yàqu yow di yaa moom ruy daa bay maam Seynabou Ndiaye yaa moom sunu ruy sunu maam Seynabou Ndiaye daa bay maam Seynabou Ndiaye muy sa diggee Kumba Fall ya sa xante Fall Sidi Ibrahima Fall ya xante tere laa wax mu gàtt saw say Cheikh Ibra Fall ña jàngi woon Siin tere baasin ña jàngi woon Siin tere baasin ña jàngi woon Siin tere baasin
Cheikh Ibra Fall bu Bamba doon Rasulullah sarmada ngay Ababakar Sadiq Rafiqu Ahmada nan la ko doon jaara may maa ngi Serigne Assane Fall ibn Cheikh Modou Fadilou Fall ndar la ko doon jaara may maa ngi Serigne Baam leeral la ko jaara tey koy kado Cheikh Massamba jaara may moo tax dina mbay Bamba Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall def ko ne lamp mënoo taal te ngeen ki ne moo fay bete ci Ibra Fall bàyyi Cheikh Sëriñ Assane Fall ko dara bàyyi bàyyi na ci Fall ci Ibra Fall ma ko jógee la jàll Thiès Cheikh Ibra ma fa jógee ku ñëw ñun waa Thiès mu dégg la ba mu fees lu nit ku ñuul nit ku weex ku ne kay boo fa ngaay waxee Cheikh Ibra jërëjëf Cheikh Ibra Fall ñun ñu dëkk ak moom Cheikh Ibra Fall nee na bu doon jeexal kon fii fi la jeexalee Cheikh Ibra Fall moo ko wax bu dul woon a daam du dara njaareem ay Cheikh Ibra Fall bu dul woon a daam du dara njaareem moom Cheikh Ibrahima Fall bu dul woon a daam du dara njaareem Cheikh Ibra Fall bu dul woon a daam du dara njaareem Cheikh Ibra Fall bu dul woon a daam du dara njaareem Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall fii la doon xaar borom Cheikh Ibra Fall man Serigne Cheikh Ngounda Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall nee na asmaa fi naa fi puuf naa fi ba toj naa ba ju naa fi samay juut Cheikh Ibra Fall nee na lim yoroon nit ñi fii muy mag sinam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall ñu waa Thiès wala na sa dama Cheikh Ibra Fall daf moo ñu dexel ndax naa Fall fii fu ay dox Cheikh Ibra Fall dina ba tàggam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall bu dul Serigne Touba du dellu njaaram mënatuma jekki te ni ku may jooy mënatuma jekki te ni ku may jooy mënatuma jekki te ni ku may jooy sama Serigne ba Serigne Saliou Mbacké ci àdduna yaa kama ñuy mënatuma jekki te ni ku may jooy sama Serigne ba Serigne Saliou Mbacké ci àdduna yaa kama ñuy mooy ki nga jëm ku ko def naa lu maqaamaat Cheikh Saliou mata jooy Cheikh Saliou mata jooy asana mooy ki nga doon moo tax ma ci di la jooy fii benn xasida
Serigne Saliou Mbacké tàgg la yàlla ci moom boole soor ma xam kenn ko mi sax ñoo ngi jooy boole subam yaatu yéati looy xul bismillahi alhamdulillahi dogal di gànnaar buur yàlla may buur ngoram nga may buur waxam ñema woor dugal ba wi naa kuy doori doorul kuy daana daanul kuy daal xaatul jëkk ko janaa Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké ki dal di Baye Sall ñi meesu ko jaal ki dal di Baye Sall ñi meesu ko jaal këfoo xarit jàll ki dun bi dem naa di géttu di nax te ñi meesu ko wax maa di ko di wax Cheikh Saliou Mbacké dem naa waaju ko xam noonu mu xam la koo mën a dee xamit du tax mu doy la Serigne Saliou Mbacké waaju ko gisoon mu gis la koo mën a dee gis mu ndaw ci seen xel Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké gaa yi ko amoon Serigne Saliou Mbacké gaa yi ko amoon fa ñàkk ko lu mel ne tey ñàkk li mel ne tey ñàkk du tax mu faale ko Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké gaa yi ko amoon ba ñàkk ko lu mel ne tey ñàkk du tax mu faale ko Serigne Saliou Serigne Saliou di jamono te nit ci dunya mooy faatu jëm sawara kii day nga ci jamono Serigne Saliou Mbacké nee na Serigne Saliou Mbacké nee na borom xel comme nee na Serigne Saliou nee na ku ne yàlla sunu borom ëppale wu mu yërmande ci jaamam ñi Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou réew mi Cheikhul Khadim mooy ki nu may jàmm tey réew mi Cheikhul Khadim mooy ki may jàmm tey ñun du nu daw du nu daay te du dee di la yoo du nu daw di la daay te du dee di la yoo Serigne Touba lakka boromam jaraloon ba mu julli ci biir géej julli Gabon julli Mayomba julli Bafali julli Sarsara ak ñun war na naa jaral war na naa jaral war na naa jaral fu mu toll di jàng xasida yi di sant Serigne Touba di ko jaamu yàlla di ko addi Serigne Touba ndax ñaan na may jàmm ci suñu réew mi bu ëllëgee Serigne Touba moo tax Baye Cheikh Moutala moo tax du gis mu ko yaa du gis ti si boromam jërëjëf waaw góor waay nu ngi ñaan ki doole Serigne Saliou Mbacké ci barke Maam Cheikh Fall yàlla sëriñ bi defal nu tawfeex sama noonu na si kar sax ndax waaye nag mu koy bàyyi ndax waa toujours suba léegi nii te ñoom ndeysaan damaa yore seen biir siyaare jiw yi xam nga tuwaatala que sëñ Maam Mor ñii laa fa toll nii di jàng xasida yi ba loolu ma nag waruma waaye xam naa ne xam nga àdduna moom doo fi nekkee di dund loolu ñu di màgg soo naree am jom responsable di la gën a dal sax suñu kenn jox ma lépp moo tax màggal bi kenn defatu waaye yéen man ak yéen ñoo faral ndax dañoo bokk lépp muy Sëriñ Tuubaa waaye dama leen di seereel ñun suñu pas-pas kenn du ko yàq mënuñu ko déedéet mënuñu ko tey jii soo demee ba sol jëm yi baa ñuy defee leneen baa ñuy waxee leneen ak fépp foo mën di nekk boo mën di doon Sëriñ Tuubaa ko may ñun nan kaa war a nekk suñu sori bàyyi la muy neex muy xëy parfum di lekk lu neex di dënd fu nooy di sant Sëriñ Tuubaa la ko may kon nan kaa war a delluwaat njukkal yi Sëriñ Saliou li nga def daal di doon yàlla man see xaar àggale la
lii daal di wax di saa sama kilifa yi tedd yi suñu saa yi mais mooy sama jàngal suñu Yuusu mais moom la dégg na ko wax suñu saa yi même si naam waaye li nga def daal di yàlla maam Cheikh Fall gën a teg loxo ndax fi nga defee gis nga dama ne ci jamono ji mbas mi xew ci réew mi jamono ji naan mbas mi daa xew ci yeneen réew te ñu koy indi suñu réew di ko fi wax waaw man lii laa wax barke Cheikh Fall mbas mi xew ci yeneen réew ñu indi ko suñu réew di ko fi wax Sëñ Tuubaa ba mu ne nafsi wa diini suma ahli wal wa maskani laka wa di'atuma la jeex ba nga waxee ca joojee jamono ñoom kenn mucc ñun ku nu bëgg ci ngay mucc ku bëgg njaboot Sëñ Tuubaa ji ci da ngay am jàmm dara du la dal ñun foofu la nekk Sëñ Saal li daal yi bis bi ak fi nga ko defee man dama bëgg ñu génn ko ci biti baas ko koñ ba koñ ñu toog jàng xasaay Sëñ Tuubaa gis nga xasida yi lu mu mënul ci réew mi barke maam Cheikh Fall dara mënu ko fi dara keneen du mbindeef ndax ñeneen ñëpp ay mbindeef lañu ñeneen ñi kase ay mbindeef kase la mooy ñi ci bopp ba ñu ci suuf gis nga réew mi lu fa xas day mun ñaata kaamil la fi jàng Ebola bi fa xewee allahu xayyun samadu wa baaxi na si Cheikh Sidi Mokhtar génne di Sëñ Tuubaa ñaari fan ñett jeex na ah Sëñ Muntaxa di Sëñ Tuubaa mat ko sëkk nga xam moom daa xam Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa da ka dimbali moom moo ko wax mbir mi xew fi Sëñ Muntaxa jàngloo fi ñaata kaamil ñaata xas yi dañu xas di waxtaane ah jaar ne bi Moustapha yi di dàqante man la Moustapha yi di dox ci dëkk bi te mënuñoo gëm ni ak dara gi jeex na fi pour lan moo tax mënuñu kaa gëm Sëñ Tuubaa mbindal nii benn boo ci jàng xool mu di seet yi benn boo ci jàng saafara adduna ak àllaaxira benn xas daal ko pour na adduna waxuma la ak àllaaxira man la ko ne dunya wa sama Sëñ Tuubaa moo téye adduna bi gis nga ñun ñii Sëñ Tuubaa sunu rôle yi ak li ñu war a dal da koy soob rek da koy neex rek moo dal gi nga Sëñ Tuubaa lu mu bëgg ci ñun barke Cheikh Fall ndax te li bëgg ci ñun am na ko mais man topp ko si tey mooy yëpp sëñ bi man sant Cheikh Fall ngeen man Cheikh man nag maa ngi déglu si defet Fall yaram rek Fall man sax